xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag El Malick Ndiaye daal dinay bind ci page Facebook am ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di Bougane Gueye Dany daal dinañu koy denc foofu ca prison bu Tamba moom nag daal dina yëkkati ay kàddoom di xam ne kii di Bougane Gueye Dany xamul ndax ne dafa war a diglu li nga xam ne nag moom moo di ay mbokkam wala dafa war a diglu ñi nga xam ne nag ñoom la bokkal li nga xam ne moom moo di langue politique gi maanaam opposition bi nga xam ne ñoo koy jay ndax lii nga xam ne moo la def nekk na loo xam ne lu garaaw la bu nekkoon ci beneen réew kenn waxatul ay waxam moom Bougane Gueye Dany kon nag moom El Malick Ndiaye loole rek lal daal di xamle ci page Facebook am ni ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany daal dafa war a diglu li nga xam ne nag moom moo di ay mbokkam wa ilaa dafay daal di diglu ñi nga xam ne nag ñoom la bokkal langue politique gi ñi nga xam ne dañoo bëgg a jël mbir mi daal di koy politiser di bëgg a wane li nga xam ne nag moom moo di réew mi dafa am li nga xam ne nag moom moo di dictature loolee nag nekkul loo xam ne lu am la waaye itam kii di Bougane Gueye Dany moo war a xam li nga xam ne nag moom moo di bokkam xam li nga xam ne nag moom moo di boppam ndax ñi daal dañu koy dugal li nga xam ne nag mi ngi koy incarné nekkul loo xam ne lu mu àttan la moom Bougane Gueye Dany ndax loolee nga xam ne nag bëggoon na koo def forcé dugg ci zone bi nga xam ne nag kii du njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkoon na fa mu bëggoon fa forcé dugg loole nag nekk na loo xam ne acte bu grave la kon nag moom la mu xam ne daal bu doonoon beneenub réew moom Bougane Gueye Dany en tant que opposant bi mu doon kenn waxatul ay mbiram ndax li nga xam ne nag moom daal di def nekk na loo xam ne lu doy waar la.